lii ñuy wut di ko xëccoo ak sunuy nawle nga xamante ni ñoom sunuy frère lañ soxla wuñ ko ngir sunu bopp dañ ko soxla ngir fi ñu dëkk ndax dafa mel ni ñun bokkuñu ci Sénégal te nit ñi di ñu seetaan toog naa ñeenti fan defuma campagne électorale ndax lan dëkk bi kenn amul foo jaar ndox mi metti su ma xoolee nit ñi di fanaan ci ndox mi sama yaram di daw sama xol bi di dagg et pourtant day taw lu ëpp ñaari yoon li mu taw ci yëmbal ak ci banlieue bi nit ñi di génn di doxi seen soxla ci Ndakaaru Njaay Barthélémy Dias tey arrêté wul campagne électorale am Mimi Touré arrêté wul campagne électorale am pourquoi parce que ñoom fa ñu dëkk am nañu ay assainissement yu baax yoo xamante ni su tawee ndox mi dem ñun lan la ñu def ñun ci Sénégal ba mérité ñun bu tawee ñu bàyyi ñoo suñu bopp di ñu sànni ay ceeb di ñu sànni ay moto pompe yu bon te état war a jël responsabilité am régler li nga xamante ni moom mooy problème mu assainissement ak problème mu voirie yi 2x2 voies yi route des Niayes bi depuis 2013 mu pare ca Liberté 6 jàpp Cheikh Béthio ba ñëw tey ci Pikine mënuñu fexe ba jàllale ko fii ci Yëmbal Sud Yëmbal Nord Malika ak Kër Massar 2013 ba léegi loolu yëpp nag dafa nekk loo xamante ni kaddu député war na ko mën a régler fële ci assemblée nationale. Yëmbal amoon na député yàgg naa am député Kër Massar yàgg naa am député du ma xas kenn ku ci nekk def nga li nga mën dem tey ñii li ñuy campagne Assome Diatta ànd ak Amadou Hott ñu ànd ak seeni candidat dugg ci département bi di ñu wax naan président lii la def ci Sénégal def na terre gagné nañu ay coupe d'Afrique ak def na aéroport suñu yoon nekkul ci loolu ñun li ñu intéressé mooy département bi ñu dëkk. maa ngi jéggulu nag ci lii may waxee parce que dama mer sëriñ bi dama mer ci ñetti fan yi li sama askan di dund te mënuma ci dara dama mer parce que suñuy taxe mooy fay Macky Sall mooy fay ministre yi mooy fay député yi mooy fay DG yi ñun ñu jàpp ni ñun dañu war a toog ñoom ñu jël seeni miet ñëw di ñu ko sexal loolu dafa war a dakk sëriñ bi kaddu googu nag laa bëgg yóbbu assemblée nationale su ci sunu borom àndee te bu ko yàlla defee di ngeen am député boo xamante ni di ngeen jàpp ni yéen a ngi soog a am député parce que dara feesul sama bët du président du dara ndax fi leen yàlla fale foofu la ñu fale ñun yàlla mooy seet ku ko neex mu fal ko respecté nañu leen ñoom président de république yi respecté nañu leen ñoom ministres yi waaye nañu delloo suñu gëdd ñun ñu dëkk ci banlieue bi tey soxlawuñu député buy dem assemblée nationale naan lan la président wax soxlawuñu député buy dem assemblée nationale di tàccu soxlawuñu député buy dem assemblée nationale naan dañoo bëgg li nga xamante ni mooy majorité présidentielle dañu soxla député buy dem assemblée nationale ngir teewal département bu bees bii nga xamante ni moom la ñu am muy département de Kër Massar ñaanal leen ñu ci barke Baye Niass yàlla may ñu loolu incha allah bu ñu demee ñu représenté dignement le département maa ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf. ñun ñëpp ñu fas suñu xol ñu monsieur le maire am na ñu fi jaaroon nag waaye liñ leen waxoon dégg nañ ko daluñ suñu xel ñun amuñ complexe ci kenn waaye moom mii jaar fi moom dal na suñu xel.